assalamu alaykum aji genti gi da gis ne day jang ci ay gentam aya alquran bo xamantene mbekti la eumb lolou man na teki ay yombu yombu yo xamantene aji genti gi man naka am ci kanam ak mbekté mbokki suñu gi sen jeriñ ci li nga xamantene dañ koy jëm te mu xey bu trop ñu ngi len di wo ngeen di abonné te di genti partager ngir jeriñ bi di genti man di yaatu te ñu won pour andi astour ci walum genti di gis ne da ngay jang yenn ayat ci alquran mbokki genti di gis ne da ngay jang yenn ayat ci alquran ay yoy su fekke ay yermande la wala lu ko ciege lolu yermande la lu bax la ci genti su fekkon aji genti go nga xamantene mom mo doon jang ay yoy nga xamantene yermande lañu ëmb aji genti gogu da faatu lolu man na teki yermande bo xamantene yalla mo ko koy baxé fofu mu nekk alakhirah ke mom aji genti gogu nga xamantene da faatu day jang ay ayat ci alquran way ayat yoy muy jang ay mbugal ak imedit mom la ëmb lolu day man na teki ne aji genti gogu nit man na ñaaw ndort ci nekk na fofu amma su fekke aji genti gi day jang ci ay gentam aya yo xamantene liñu ëmb moy di moy jëndikulo akit di ragal lo di titlo su fekkon aji genti go nga xamantene mom mo doon jang ayat ci gent mu ngi dundu lolo day man na teki ni aji genti gogu bu yego mo moytu tabbi ci ay bakkar ndax te lolu message la bo xamantene yalla de ka baxé manam di koy moy jëndikulo si ay ñaawte wala ay bakkar yo xamantene amana tabbi na si wala mu ngi ci waja tabbi su ko defé aji genti gogu su fekke mu ngi dundu na moytu amma su fekke aji genti gi xamantene gis na day jang ay ayat ayat yoy mu jang yiw lañu ëmb ak banne ak mbekté té aji genti gogu nek kuy dundu lolu day lu bax la ci mom man na teki ay xibar yu neex yo xamantene ñu ci kanam ak ay mbir yo xamantene mbiru mbekté la ak xewal yo xamantene moy ci kanam man na ci jot lolu ci limuy tenku moy su fekke aji genti gi ayat yi muy jang ayat yi lañu yo xamantene luñu wënd moy yiw ak mbekté ak liñu mel amma aji genti gi su gisé ci ay gentam né day jang aya bo xamantene ci mbugal ak liñu mel ci la tenku ba mu wëyelé jangam momo da yemaat ci benen ayat bo xamantene it mbugal la ëmb wayé ñaarelu ayat bobu nga xamantene la ci ayemaat manam da jafé won ci aji genti gi trop pour mu jangat aya bobu manam da jafé ci mom trop da am ay difficulté jafé jafé pour jangat aya bo xamantene da ëmb mbugal comme ni nga xamantene non la jangé bu wess lolou man na tek ni aji genti gogu su fekkon ci xat xat la nekk ci nekkinam na yalla dina ko baxé mbékté manam yalla dina ko baxé mbékté ci nekkinam manam dina ko dindi xat xat yoyu ak jafé jafé yo nga xamantene teggu na ci kaw amma aji genti gi su gisé ni day jang ayat yo xamantene liñuy ëmb moy mbugal ak imettit waye aji genti gi ba mu daanele ayat bobu nga xamantene ëmb na mbugal aya bi ci tege aya yermande la bu ëmb yiw ak banne ak ni mel waye mom aji genti gi da jafé won ci mom trop pour mu jang aya bobu nga xamantene yiw la ëmb ak mbekté li yombon ci mom moy mu jang aya bi nga xamantene mom mo ëmb mbugal amma bi nga xamantene mom mo ëmb mbekté ak yiw bobu da jafé won ci aji genti gi manam da am rek rek bu dox ci digantem ak jang aya bobu ci anam mu ci ayib aji genti gi nga xamantene mo genti li so moy tu su fekkon da nek ci tis ak xat xat ci nekinam lolu day man na jëm kanam manam rek rek yoyu ak jafé jafé yoyu man nañu jëm kanam su ko defé ci teunk yow aji genti gi nga baye xel ci li manam su fekke aji genti gi da gis mbokam bo xamantene da faatu di jang aya bo xamantene yiwu la ëmb ak mbekté ak banne ak xibaar yu neex lolu day man nañu rafet ndior ci nekkinu aji genti gogu nga xamantene faatuna ci alakhirah manam nekkinam ne muccin ay fofu amma su fekke safan bi la manam ayat yo xamantene ay mbugal lañu ëmb ak li ñu mel lolu day man nañu ñaaw ndior ci lolu amma su fekke aji genti gi nga xamantene day jang ay ayat yo xamantene ñoo ëmb mbugal manam su daanele aya bu ëmb mbugal bëgga jangaat benen bo xamantene da ëmb mbugal mu jafé ci mom trop lolu de man na teki su fekkon ci nekkinam da nek ci ay ti sakki xat xat ne yalla dina ko defal ibeku amma su fekke ne mom aji genti gogu ba legi day jang ayat yo xamne dañu ëmb mbugal ak imettit mu bëgga tek ci lolu ayat yu ëmb ay yi waki banne ak yomb yomb mu jafé ci mom trop manam jang ayat yu ëmb ay yi waki banne jafé ci mom lolu de man na teki ne man na wuy ci jafé jafé yo nga xamantene nek na ci ak xat xat yoyu mbokki su ngi sen jeriñ ci astour bi nga xamantene xebuna trop dañu koy jëm ak yeen ñu ngi leen di wo ngeen di partager te di abonner
ngir ñeriñ bi di gën di man di yaatu ñu jox leen dig daji ba benen assalamu alaykum.